ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon Linguère bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. talaata fukk ak juróom benn fani rakaatu gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemook talaata ñaar fukk ak benn fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ñoo ngi ci juróom benn fukk ak juróom ñeenti fani lolli saabal xëy bind ci xëtam li gën a fës. xibaar yi ak Maxtaar Ndaw. li gën a fës ci xibaar yi mbind mi ngir pekkeel ngóor jigéen ci Sénégal dees na ko jébbal jàmbur yi suba ci àllarba ji ki ko xamle mooy Mame Makhtar Gueye topp njaatigeel mbootaayu lislaam gi di Jamra ca RFM. liggéeykati banque bii di CMS doon nañu amal ab janoo ak saabalkat yi ci gaawu bi fukki fan ak juróom-ñetti décembre li ñuy sàkku mooy demuk seen njaatige lii di Amadou Sansak Diop mi ñuy tuumaal yorin wu bon dàq ñu ni mën nañoo dakkal liggéey bi yépp ci seeni warap ci fanweeri fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn. teer bi dina tàmbalee daw ñaar fukki fan ak juróom-ñaari ci weeru décembre bu nu sukkandikoo ci kilifa yi njëgi yaale gi war a doon diggante téeméeri dërëm jàpp juróomi téeméeri dërëm li ko dalee ndakaaru ba jam ñaajo mi ngi tàmbali nag ci juróomi waxtu ci fajar bu tegalee fanweeri simili ba fukki waxtu ci ngoon. bokk yi ñu topp ci saabal tomb kom looloy tënk bi bu ngeen ñu toppee ñu firi fecce ko teg ci xibaari biti réew yi ak xibaari tàggat yaram yi tëjee ko ak wëpp wi dina xel yi Serigne Mouhamadou Lamine Ba moo nekk ci xarala yi mbokk yi asalaamaaleykum. mbokk yi ñuy topp ci ñetti tomb saabal tomb kom ginnaaw nuyoo bi noo ngi leen dalal jàmm ci dal bu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkku wolof ci réewum Sénégal. ngeen mën noo topp itam ci rajo Jàmmo FM ca Notto Gouye Diama ak ci rajo Daaru Muxti FM. niki niñ leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi mbind mi war a pekkeel nguur jigéen ci Sénégal des na ko jébbal jàmbur yi ci àllarba ji lay doon suba fële ca Ngombulaan ga Faagay Sarr. ki joxe xibaar bi mooy Mame Makhtar Gueye topp njaatigeel mbootaayu ko lislaam gi di Jamra am na nu déggoo ak jàmbur yi ne dinañu leen jébbal gaaraluk yoonal gi àllarba ñaar fukki fan ak ñaari décembre léegi nag ci ñoom lay des ñu def yeneen doxalin yi ngir jébbal ko penkum ngombalaan gi saa suñu jàppee nag bésub layal ko dinañu fa teew niki ni ko yoon mayee ngir jël turi jàmbur yi àndul ci sàrt bi di li Mame Makhtar Gueye xamle ca jataayub RFM matin ci altine ji. jërëjëf Sara Gilem liggéeykat yi CMS yi ñoo ngi artu ci tëj seen warabi liggéeyukaay yi ci fanweeri fani décembre ñu ànd si ak soxna Ndeye Awa Gaye. liggéeykati bankub CMS amal nañu janoo ak saabalkat yi gaaw fukki fan ak juróom-ñetti décembre li ñuy sàkku mooy ñu jële fa seen njaatige lii di Amadou Sansak Diop mi ñuy tuumaal yorin wu bon bu nu sukkandikoo ci Les Échos ci li ñu fesal gaawu fukki fan ak juróom-ñetti décembre liggéeykat ya bu weesoo seen càkkuteef ci demuk seen njaatige lii di bëgg nañu ñu doxal dogal ya tukkee woon ci kuréelu banque yi ñi ngi artu ne bu yëf yi amuluk coppiku dinañu tëj mbooleem seen warabi liggéeyukaay yi fii ak fanweeri fani décembre dugal nañu këyitu yëglu ngir amaluk selanglu. ginnaaw loolu nu wax ci la nga xamante ni mooy lanu doon xaar bu yàgg ba tey muy dawuk teer bi nees koy jëfandikoo ak njëg yi am na lees ci jot a xam nu ànd si ak soxna Linguère Bousso. ter ñu defar ko ngir indi ay coppite ci wàllum dem ak dikku saa Sénégal yi dina daw ci diggante bu toll ci fanweer ak juróom benn junniy ngir saa Sénégal yi jógee teeru bu Dakar jëm ñaajo njëg li mu ngi nekk ci diggante téeméeri dërëm ci dog bu ne waaye ki bëgg def Dakar jëm ñaajo moom dina joxe lu toll ci ñetti téeméer bu dee ki bëgg tukki ci togg yi gën a bakkane nag moom dina génne juróomi téeméeri dërëm ñiy yëngu ci lu jëm ci doxinu ter bi xamle nañu it ne diggante juróomi waxtu yu teg fanweeri simili
ba ñaar fukki waxtu genn saxaar dina jàll ci fukki simili yu nekk ak genn ñaar fukki simili yu ne li ko dalee ñaar fukk ba ñaar fukk ak ñaari waxtu ci bëccëgu dibeer yi. ci anam googu it lañuy amalee dem ak dikk bi ngir sàmm kaaraange gi dinañu dajale lu toll ci 250 takk der. ci fàttali tàmbale woon nañu ko defar ci atum 2014 dinañu ko daloo ci 22 décembre bi nu dëgmal dina ubbi li wuntam njéeméer gi ci ndorteelu atum 2022 ci diggante ñaari lël yooyu ak ci diiru benn ay bis dinañu dalal téeméeri junni ak juróom benn fukki waay tukki ngir ñu mën a jël teer bi nga xam ne du tàmbali wàllu koomam lu dul ci ndorteelu atum 2022. Linguère Bousso Sabal. njeexitalu at mi doon na xew-xew woo xamante ni lépp lu xeetoo ginaar moom yàkkamti wuñu ko dara ndaxte saa su jubsee ñi nga xamante ni ñoo sant Sall ak ñi mel ni ñoom dañuy daw daal di leen wutali loolu nag tax na ñàkk ginaar a ngi yoot gox bi nga xamante ni moom mooy Tëngéej ñu déglu ci sëñ Dame Bamba Dieng. ci caacambalu njeexitali at mi Noël ak Sylvester ndawalu njanaaw yi lañu gën a farataal ci Sénégal rawatina ganaar waaye njort nañu mu jafe dëgg ndax ñi ko soxla dañoo bari loolu la yenn jaaykat yi ci Ndakaaru xamle ñoo ngi xamle ne lu mën a xew it njëg li moom du soppiku te dina xewale ba ñépp mën see jot donte Noël ak Sylvester nekkuñu xewi jullit waaye li ëpp ci saa Sénégal yi dañu koy màggal ku nekk ak na mu koy defee rawatina ñenn ci ndaw ñi safaano ak chrétien yi jëfandikoo yàpp mbaam jullit ñi toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom ci téeméer boo jël ñoom njanaaw yi lañuy jëfandikoo ganaar yaa ngi gën di jafe ci jaay yi lu matul ay bés ngir at mi jeex yenn jaaykat yi xamle ne li waral rag gi mooy ñi ko soxlaa bari Dame Bamba Dieng ngir Saabal. Sëriñ Dame Bamba Dieng jaajëfal naa la. Souleymane Sil Diop xamle na ne kii di njiitu réew mi Macky Sall fas na yéene yëkki ay kàddu jëmale ko ci li saa Sénégal yépp di xaar te bëgg cee am dégg bu leer muy ñetteelu kay gi moom nag nee na loolu dina am ci lu yàggatul dara soxna Xadi Wañaan moo ñuy taataanal ay kàddoom. Malamiso bi Souleymane Sil Diop jàpp na ne njiitu réew mi Macky Sall dina leeral mbirum ñetteelu kay gi ci lu yàggul dara jàpp na sax ne Macky wax na lu dalum xel bu nu sukkandikoo ci Souleymane Sil Diop ba tey Macky Sall ku wekk démocratie la te jox na cër nguur dina jël dogal bi nga xam ne mooy dëppoo ak démocratie te mooy li ñu miin a gis ci démocratie Malamiso bi ba tey gis na ne jafe-jafe yooyu itam lañuy gëndiku France xam ngeen ne ngir jiite càmm moo faaw nga lootaabe ko teg ko ci ay sart teg ci yemale ko léegi nag bëgguma woon a waxal njiit li lool moo ko waroon a wax di la mu yëkkati ca jotaayu Soride Dimanche ca iRadio. bokk yi ñuy topp ci ñetti woo tomb saabal tomb kom ak ca rajo Jàmmoo FM ak ca rajo Daaru Muxti FM looloo buural xibaari biir réew mi boo leen ànd ak ñun ñu wéyal ak xibaari biti réew yi. xibaari biti réew yi ak saabal tomb kom. jërëjëf sëriñ Mouhamadou Amine Ba kon xibaar biti réew yi dañ ciy ànd ak soxna Yacine Diop soxna Yacine ginnaaw bu ma la dalalee maa ngi lay nuyu bu baax di la nemmiku kon lan la waa biti réew wax. waaw kay sëñ Maxtaar xibaar yi biti réew yi dinañu ko door rek fële ci réewum Guinée njiitum réewum neggandiku la woon Sékouba Konaté dellu si waat na dëkkam ginnaaw fukki ati gàddaay diggante Maroc Éthiopie États-Unis ak France. Sékouba Konaté ñibbisi na dëkkub maamam gaaw fukk ak juróom-ñetti fani décembre yoonu tali bi la jël jaare Mali nuyu waa kër njiitum réew ma woon Amadou Toumani Touré mi nga xam ne ku ko jegele woon moom Sékouba Konaté nag tey la gën a siiw ca dëkk ba moo tax dalal nañu ko te na mu gën a yelle ci moom ca atum 2010 la joxoon Alpha Condé nguur ga at ma ca topp di 2011 ñu génne ko réew ma waaye ci ñibbiseem gi waagoo xam ca Guinée dalal nañu ko ca anam yu kawe. ñu jóge fa wax ci lu soxal réewum Mali Allemagne ngi xalaat yóbbuy takki derem feneen réewum Allemagne dàqul dem ci meneen réew doxal fa lu jëm ci wàllu loofoon xare bi mu bëggoon a defal takki deri Mali yi ndegam jàmm amu fa li ëpp solo mooy aar sunu takki der yi kàddu yooyu la jëwum social démocrate yi yëkkati ci xatu saabal gi di Belde M Suntain li yóbbu Bruxelles ca Mali mooy loofoon xare ba fa ne
léegi nag dañuy seet ba xam tàggatoog takk deri Mali yi mënee su ko yóbbu meneen réew moo xam ne yëf yi dana fa gën a doxee te du soppi dara ngir gën a aar sunu takk der yi kàddu yooyu la ndaw Seydi Lamres mi door a tàmbali liggéeyam ci nguurug Olof Sall si yokku ca la mu waxoon. am na njiitu réewu Afrique yu jot a yegg si ca Bruxelles ngir waajal ndaje mbootaayu réewu Afrique yi Union africaine ak mbootaayu réewi tugal yi Union européenne. njiitu diisoog tugal gi di Charles Michel dalal na sa Congo bi di Félix Tshisekedi sa Sénégal bi di Macky Sall ak sa Rwanda bi di Paul Kagame. dibeer fukk ak juróom-ñeenti fani décembre njiitu diisoog tugal gi di Charles Michel dalal na ca Bruxelles njiitu sa Afrique yu bari ngir waajal ndaje mbootaayu Afrique gi ak goog tugal te ñu jàpp ko ci fukk ak juróom-ñaari fan ak fukk ak juróom-ñetti fani weeru février atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar waxtaane diggante mbootaayu tugal gi ak Afrique lu far la Belgique ak mbootaayu tugal gi noppi nañu ngir yóbbu suñuy jëflante ak Afrique yi ci dayoo yu gën a kawe loole la kilifa ak laamisoog Belgique ji di Sophie Wilmès xamle ci xëtu Twitteram kon suñu waxtaan li mooy li fi jotoon a ruus ci seen xibaar yi biti réew yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal mboolem ñu doon teewlu. jërëjëf soxna Yacine Diop ginnaaw loolu mbokk yi kon dañuy wéyal ak xibaar yi tàggat yaram yi war cee ànd ak Serigne Fallou Sylla ginnaaw bàkk wi lay doon. mi ngoog bàkk wa jib na di yëgle xibaar yi tàggat yaram yi jërëjëf sëñ Mouhamadou Amine Ba ci xarala gi Serigne Fallou Sylla ginnaaw bu nu la nuyoo di la dalal ana lan moo gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi. sëñ Makhtar Ndaw jaajëf noo ngi lay fayu nuyoo tey nuyu mboolem ñu nuy teewlu ci saabal tomb kom xibaari tàggat yaram yi nu door ko rek ak Edouard Mendy mi ay farandoom ca Chelsea tabb mu doon kon wurekat bi gën a xereñ ci at mi Mbaye Niang moom mooy wurekat bi njëkk ca baruk Girondins Bordeaux bu dugal ñeenti poñ ci benn jogante ginnaaw Pedro Miguel mi ko defoon ci fukk ak juróomi fan yi décembre atum 2001 Gianni Infantino moom di njiital kuréelu coupé ñeel àddina sépp muy FIFA ay bëgg-bëggam mooy ñu fomm jogantey Afrique yi ba atum 2023 ginnaaw am dajale diggante 201 kuréelu coupé ngir fomm kaan boobu Patrice Motsepe di njiital kuréelu coupé gu Afrique moom xamle na ne jogante yi mënta ñàkk faaw ñu amal ko ci kon ci atum 2024 fa Cameroun. Samuel Eto'o moom it àdduna ci coow loolu moom xamle na ne daa xamul lu tax ñu war a fomm kaan bi ndax nee na su fekkoon ne euro bi amaloon nañu ko ci jamono ji ñuy dund mbas mi ak i faw yu fees dell léegi lu tax kon ñu war a mën a fomm jogantey Afrique yi ci Cameroun loolu lay laaj mu ne ñu wax ko ba xam lu ko waral. Toko Ekam bi moom it di wërëkatu Cameroun artu na baram gi nee na amul benn tàggatkat bu ko mën a téye mu dem wuree ji ca jogantey kaan ya nee na dafa ñaaw lool sax ci ñenn nit ñi jéem a téye wurekat yi ngir ñu dem ci kaan bi. baru Guinée gi it fesal nañu ñoom seen link ak wurekat yi war a dem ca Cameroun Ilex Moriba moom bokk na ci ñi ñu tànn waaye Kamano ak Madi Camara woowu ñu leen kuréelu coupé gu àddina sépp di FIFA dig na fukk ak juróom-benni tam ñareet yu teg juróom-ñetti tam ndareet euro ñeel gépp bar goo xam ne nangu na ñuy amal jogantey àddina sépp yaari at yu nekk. Kingsley Coman kon di wuréel katub saa France moom gàntal na Bayern yokku pasam ci payooru fukk ak juróomi tam dareet euro li muy sàkku mooy 20 tam dareet euro at mu nekk. xibaaru caabaru Bild xam leen ne kon Jonathan Ikon léegi dem na fa Fiorentina saa France bi toll na ak pasu juróomi at njëgu wurekat bi nag mu ngi toll ci fukk ak juróomi tam dareeti euro. ci wàllu làmb la ñuy jeexalee ak Aziz Ndiaye mi sàkku ci Boy Niang mu waaj te def fulla laata muy song Balla Gaye nee na kon Boy Niang gën a waajal sëñ Makhtar Ndaw loolu mooy li fi ruusewoon ci xibaari tàggat yaram yi ñu lay jaajëfal tey jaajëfal mboolem ñu doon teewlu. nu jaajëfal ko moom Serigne Fallou Sylla si xibaar yu wér te leer yooyu di xibaari tàggat yaram yi kon bokk yi yegsi nañ ci pàcc bu mujj ci xibaar yi muy wëppaw na xel yi nu war cee ànd ak sunuy farandoo yi librairie Xidma sëñ Mouhamad Amine Ba. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof
muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais. librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darul Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. woppawu na xel yi xel li nu war cee ànd ak Serigne Modou Niang borom waat yu gànjaru yi Serigne Modou ginnaaw dalal gi ak nuyoo bi mel na ni démb bàyyoon nga fi baatu yangas ak féréwli wala boog féréwli ak yangas xanaa nga tekkil nu ko te ñëw ci waati tey yi. jërëjëf Serigne Makhtar Ndaw ñu ngi lay jaajëfal ci dalal gi te di la jaajëfal ci aajo xibaar yu leer yi di la fay nuyoo di nuyu mboolem waa Saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari Saabal yi ak seen wopp wii di naxeli xel yi. sëñ Makhtar Ndaw day ñëw ci waati fi bàyyi woon muy lan mooy féréwli ak yangas. féréwli nag ñi sant Faal ak Jeng ñoo koy def nga xam ni nit day wëtal ak juróom ca àll ba ñu xàjji ca ak jur dem sànki ko maanaam léeg-léeg sàmm bi sax dina féréwli dara sàmm bi ci boppam dina sàcc jur gi ci àll ba wala sàmm bi dem ba ci àll ba am ñoo xam ne dañoo xàjji ci xar yi yenn wala ci nag yi wala ci jur gi yenn dem rawale ji ko lan naan jur gi day ñëwul ndax dañ koy féréwli ci àll ba mooy jur gu wëtti ñu sàcc ko ci àll ba loolu mooy féréwli. yangas aw sàkket lay doon waaye da ngay tëral ay laat ci suuf teg ci gitax gi tëralaat ay laat ci kaw nga xam day am laat ci suuf am laat ci kaw. laat nag mooy bant yi nga xam ni rek moom la ñuy tëral ci gitax gi maanaam di ko ci takk day am laati kaw ak laati suuf maanaam day am laat ci biir ak laat ci biti da ngay jëkk a tëral ay laat tëral ci gitax gi daal di tëralaat ay laat ci kaw di takkale laati loolu moom la ñu wooyee yangas. waat yooyu nag Baye Cheikh Daaru Ñang Italie jàpp na ko maam Góor Fall Sa Daaru Diop jàpp na ko ñu ngi leen di jaajëfal baax ci topp gi. kon ñu ñëw seen waat tey muy lan mooy dibbat ci wolof dibbat ak jamar dibbat ak jamar acca ba gaañ ne xeli jërë ngeen jëf. librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xelli. ay ca boog gaañi kon bu xel yi xellee nu jaajëfal ko moom Serigne Modou Niang ci waat yu gànjaru yi mu ñu jukkil bis bu jot ci xibaar yi bokk yi ñu doon teewlu ci ñetti tomb Saabal tomb com ak ca rajo Jàmmo FM ak ca rajo Daaru Muxti FM noo ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ak ci topp gi di jaajëfal itam ñi jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb ñu mën leen koo gaaral ci bind bi ak ci gëstu bi fàttewuñu itam ki nga xam ni moo nekkoon ci lotaabe gi di Abdou Akim Dia fegoog ceeg xaaj Baara Gay waaye itam Serigne Mouhamadou Amin Ba mi nekkoon ci xarala gi mbokk yi kon noo ngi leen di dig daje ci yeneen jotaayu xibaar yàlla na yàlla def jàmm yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag dees koy suuxat